kii ngeen gis mooy Adama Gaye journaliste. Adama naa def gay naka yi tey mbaa yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul ma yow Zada ma am nga 2 minutes sada ma kuccal la ñàkkal la fay da am nga wallaay agi merci beaucoup dañoo mel ne ku la gis day nga génn jël sa plume en tant que journaliste bind sosal asgor lu toll ne 5 milliards nga teg ko ci ndoddu nit ki sans preuve yàlla seede na bu doon dëgg dañ lay applaudir ndax ñun dañu xam ne journaliste dafa war a bokk ci ñi nga xam ne si ñoom ñooy leeral la lanterne des populations génn def ay investigation ñu jaarul yoon ñu jaarale leen yoon xibaar yi ñu koy joxe de manière extraordinaire parce que ñun population yi ñu am li nga xam ne si mooy benn suivi wala boo am information ci li nga xam noonu la ñuy doxalee suñu alal ak suñu askan ak suñu réew waaye bi ma la gisee ngay jënd glace des fois ay poste ak yooyu jënd glace ci laa ne est-ce que Adama Fall mii kàccul ma def man samay investigation xam naa réew nag boo ko moomee daanaka lu bari li lay ump dadul bari te ñu nit fu ne la ñuy waxee lu ne la ñuy wax duñ ne dëgg la ndax ñiy ñëw di waxit am na ñoo xam dañuy for rek indil la waaye dees na ko segg Adama c'est en effet très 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 préoccupant de constater ñuy seetlu ne les journalistes ci réew mi qui sont censés respecter les règles d'éthique et de déontologie ñu leen di gis tout le temps wala ñu leen di accuser ci ay chantage ak ay pratiques mercenaires en tant que journaliste. Le 4e pouvoir. Journalisme nag daanaka yàq nañ ko fii ci réew mi ba mu yàqu na fi moom métier bu noble la et ceux qui le pratiquent ont la responsabilité de fournir des informations impartiales, fiables et basées sur la vérité, rien que la vérité. amul leen laaj ñu la leen na nekk rek la vérité. Ousmane Sonko koj na benn kuccal na benn opposant bu ci dindi neel leb na loxoom bii ne ko kuccal ci bopp bi jël leen sant. Macky Sall sàcc na 199 milliards u Sénégal bul wodd bul rafetal bul wax fii la dugg dañ na la jox ñu information bi tel quel et ñu gis la nga dugg ci yoo xam ne si nii bañ ne xat galay na tëll ci nga dugg song dugg ci caaya Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko pour say intérêt personnel fii la ñuy fekk dañoo jël réew mi rek nga sañ a ñibbisi nga ñibbisi tàkk na xaaral ma burux lu defar positionnement bu baax bëgg affaire Macky Sall yooyu nga xam ne mën la jeex na fi réew mi dafa soppeeku nga dóor say quelques postes tak chargé Bassirou Diomaye Faye 4 ou 5 fois kenn faalewu la ca nga waroon na xam ne réew mi soppeeku na ni réew mi soppeeku ba nga xam ne yéen ñuy dundee chantage ak ay pratiques mercenaires kenn lijjantiwu leen te mënu leen a wax ba amati place ci réew mi noonu la réew mi changé ba nga xam ne képp ku ngeen fi sosal pour diffamation ou quoi que ce soit dañ leen di dóor plainte daaj leen ci kaso bi ñu fàttali foofu maa day taal yéene ma la ko waaye Abbas Fall plainte bii dañuy ñaan ñu topp ko jusqu'au bout te boo ci waree tëdd 50 ans de kaso buñ la ci baal 1 jour 15 secondes de kaso bu de liberté doo ko ci am ndax ñun Sénégal ñun ñoo sàkku à ce que réew mi changé journaliste ak député ci yam kuy waxal nit ki na nga ko waxal loo xam. beneen affaire nag am na vous êtes des journalistes politiques vous faites de la politique ngalawaay summi leen seen yërewu journaliste ngeen dem defi ci politique parce que ñun buñ demee ba ñun ba xam nga réew nag boo ko moomee li may wax rek li lay ump lu bëri bañ am ay écho que ni dossier yii ngeen génnee ci Abbas
tax sax du benn dossier ñun yëg nañ session de brainstorming yi am ci yenn bërëb yi ngir xam ne dossier wu Abass Fall léegi lañ koy génnee wala dañuy bàyyi ba local yi ñu naan ay mbiru jigéen ay affaire xaalis ay dugg fii génn fii ñun xam nañ lépp mën ngeen a fabriquer lu leen neex mën ngeen a def lu leen neex gis nga fii heureusement xaw ma sax nu mu demee noonu mais maanaam dañoo yaakaaroon sax ne Abass Fall mooy doon tête de liste loolu lañ yaakaaroon ñu bëggoon précipité génnee ay dossier wax ne Abass a def lii moo laal fii 5 milliards moo dem fii moo def lii moom ak jabaram fii et cetera ñu ne ok comme dossier boobu noonu du jëriñu gun dara ci élection yi puisque Abass du tête de liste nañ ko jox rek des journalistes pour ñu commencer yàq der pour ñu bokk ci liste Pastef yi moo tax ngeen génnee di ko jox ay journalistes rek ñii di ko def ci ay kii chroniqueur rek nangam di capp fii di teen fee waaye yéen ñëpp ay tëdd ndax ñi leen jox dossier yi dañ leen di induire en erreur liñ yaakaar ne moo am amewul noonu demewul noonu du dëgg ku ci yaakaar ne nag xaalis bi ñu lay jox sagaru 250 000 bi ñu leen jox pour ngeen yor seen plume di bind pour faire de la politique pour manipuler l'information dina këpp seen kaw ndax da ngeen fay ay avocat plus de 1 million ki 2 millions pour mu taxaw ci baar bi di leen layal ak ngeen di nekk fi di tuub ak yàq seen crédibilité jaru ko na ngeen def attention bu baax a baax ci dossier yi ñu leen di jox def leen attention bu baax a baax ci dossier yi ñu leen di jox mënoo leen a politique a wax ba askan bi jëlaat ñii nga xam ne ñoo trahir peuple bi di leen joxaat kàddu wala di dénigrer Pastef bi nga xam ne 6 mois ñu ngi doog ak ci te lépp ñu ngi ñu koy tegal ci yoon ni ñu ko bëggee ñun askan bi mënoo leen a wax ba maire yi local yi di ñëw duñ nangu maire yi yëpp maire yi nga xam ne ñoo trahiroon Pastef ñëpp xàmme nañ leen yëpp la ñuy nanguwaat te dañ xam am ngeen tuuti mos ngeen tuuti ci kan mooy borom Dakar waxatuñ sax ay faire borom Dakar kan mooy borom Sénégal te buñ demoon ci élection pour xëccoo un président africain de toute l'Afrique amul gis ma kuy gagné Pastef waxuma laa nag biir réew mi nga xam ne Sénégal yi ñoo ko investiral seen bopp ñoo investir Pastef seen bopp ñoo doon cotiser ñoo ko dooleel ñoo ko fal ñoo nekk di ko gunge baye boo ngeen noppalu te defaraat seen toogaay yéen journaliste yi defaraat seen toogaay ndax ñàkk ngeen fayda ñàkkal ngeen seen bopp jom ñàkk ngeen lépp crédibilité aux yeux des Sénégalais te dara jël ko li ngeen nekk milieu métier bu noble la métier bu noble ci ngeen nekk xam leen bu baax seen bopp ci ngeen xam ne ñii di politiciens yi leen di def loolu sal buloo la jaruñu ko te ñoom déjà dee nañ politiquement bu leen yàqal seen bopp nag seen carrière journaliste. Assalaamu aleykum wa rahmatullah ñàkk nga jom trop nag Adama Fall Adama Gaye autant pour moi